allo. waaw bisimilah ñu ngi lay déglu yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax kay. waaw bisimilah ma bàyyi la nga nuyoo ñi di lay seetaan. waaw maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp waa Sénégal parce que xam naa ne man Aïda Lo moom sama der bi yëpp yàqate nañ ko ci Sénégal mais képp ku la ëpp ay mbokk mënoo koo jëw man Aïda Lo dama nekk melo di fa sëy bi ma nekkee melo di fa sëy ma am sama jëkkër ñetti doom ñeenteelu doom bi laa ëmb ma ëmb ba am juróom benn weer ma dem hôpital ñu bindal ma écho ak analyse bi ma ñëwee ma jox ko sama jëkkër jox ko yaayam yàlla na ko yàlla yërëm yaayam mu ne man duma jënd ordonnance bi parce que jàlloo ci sama ginnaaw fanaanoo ma ak yow mu jox ko Kumba Samb rakkam Kumba Samb ne ko xaalis bi ma dénkoon ci bitig bi roñ nga ko ba mu jeex Abdou Samb daal ne ma léegi comme que demee na noonu damay yëkkati bopp lal ba dugal ci ordonnance su ma demee Ndar dinaa la yóbbante nga jënd ko ma ne ko man loolu mënuma ko xaar parce que nag il faut que ma sauver sama bakkan sauver sama doom léegi nag comme que demee na noonu man damay dem Touba su ma demee samay waajur dinañ ma faj dinañ ma sauver sama doom bi nga xamante ni loolu am na ci laa dem Apias taxaw 99 foofu laa taxaw arrêté oto aw ma paas ma arrêté oto expliqué ko sama cas oto bi moo ma jëlee Apias ba suñu buntu kër mu wàcc ma bi ma wàccee hôpitalu Yandé Faye bi nekk ci santi Daaru Salaam foofu laa def directement kooku moo ma jël ci keesam moo ma defal sama écho defal ma sama analyse kooku ginnaaw yàlla moo ma taxaw ba ma jot sama doom jiiti soxna Jaaratulaay tey bi xale bi fukki fan ak juróom kenn tudd si ko ma dem ci imam bu nekk ci koñ bi ma expliqué ko mu ne ma amoo droit tudd xale bi mais léegi da ngay muñ ba bis bu dellu si buñ tudd sa doom ma ñëw tuddal la ko bi ma jógee ci imam bi laa ñëw ci kër gi fekk leen fu ñu jënd biscuit 200 gros 200 moom lañ tudde sama doom ji di soxna Jaara Abdou Samb ñeenti at yàlla ba juróomi at yi nii Abdou Samb dundulu sama doom yi waddu leen bu feebaree faju leen ne ma gisagoo dara foofu laa lay bàyyi duma la may sa baat te duma la defal dara te beneen góor du la jariñoon man jigéen laa liggéey naa ba sonn fóot naa ba sonn takk naa sama sër pour dundal sama njaboot mais xam naa ne lii mënul def ndax jigéen la ci laa du police wax leen ko police ne ma demal tribunal ma dem tribunal wax leen ko bi ma leen ko waxee ñu bindal ma plainte ne ma demal nga jox ko Abdou Samb. léegi xaaral balaa nga eggali ban police nga demoon. police Mbàkke laa demoon. police Mbàkke après ñu ne la demal tribunal ban tribunal nga dem. ñu ne ma demal tribunal. nga dem ban tribunal. ma dem tribunal bu Mbàkke. ok ba nga demee tribunal Mbàkke loo fa wax ak luñ la wax. bi ma demee tribunal bu Mbàkke ma ne leen sama jëkkër. mu naa ma ne ko si ngom bi ngay yéey si ngom bi day kacak doo ñu ko baal tuuti rek. waaw ñëwal eggali. bi ma demee tribunal bu Mbàkke ma ne leen sama jëkkër damaa am ak moom ñeenti doom mais defaluma ma dara dundalu samay doom woddu leen man nag liggéey naa ba sonn te mënuma continuer ci liggéey bi ci laa jaaxlee nee na moom duma wàcc te duma defal dara te beneen góor duma jariñoo parce que gisaguma dara ñu ne ma Abdou Samb moo wax loolu ma ne la Abdou Samb moo wax loolu ñu bind plainte jox ma ne ma demal nga jox ko Abdou Samb. kan moo la bindal plainte xaaral doucement fan lañ la bindalee plainte. plainte bi ci buntu tribunal bi lañ ma ko bindalee. ci buntu tribunal bi. waaw bi ma bindalee plainte ci buntu tribunal. waaw. ma dugg jox ko président bi. waaw. foofu la sama dossier nekk. waaw. léegi président moom moo bind convocation ne ma demal nga jox ko Abdou Samb. waaw. ma jox ko Abdou Samb bis ban wari wuyu ji ñëwul. yow yaa ko joxal sa bopp Abdou Samb di sa jëkkër sa ex jëkkër. chef de quartier. yaa ko yóbbu chef de quartier bi. est-ce que chef de quartier bi demoon na yóbbul ko. chef de quartier dem na ba ca moom mu jox ko. mais moom moo ñëwul. ok eggali waaw. léegi bi nga xamante ni wuyu ji jot na man ma dem ba ma demee toog ñu ne ma Aïda Lo ma naan ma ana Abdou Samb ma ne leen ana Abdou Samb ñoo ko gisandoo man en tout cas sama jour bi nga xam ne yoon ngeen ma woo ma respecté naa ko parce que ñëw naa ñu ne ma dañ lay renvoyé waat ba beneen lii après ngeen ñëwaat. ok ma ñëw toog bis ba nga xamante ni jox nañ ñu ko pour ñu war a dem man damaa demaat. léegi xaaral foofu ba nga demee ñu ne dañuy renvoyé dañ la joxaat beneen kayit nga war a yóbbu chef de quartier wala. non joxaatuma beneen kii dañ koo woo moom Abdou Samb dañ kaa woo téléphone. jot nañ ko wala jotuñu ko.
jotuñ ko parce que dafa changé parce que kenn Samb moo nekk Abdou Samb waa tribunal convoqué nan la. waaw. Aïda Sarr yóbbu na la tribunal ba convoqué na la. Abdou Samb mu changé plus. mu changé plus mënuñ koo jot. ok. léegi man bi ma defee noonu muy ñaari yoon ñu ne ma léegi kon da ngay dem ba lii nga ñëwaat ba ma demee ban ma waxee ba mu jotee damaa demaat bi ma demaatee ñu ne ma Aïda Lo ana Abdou Samb ma ne leen ana Abdou Samb comme li ma leen waxoon laa leen di waxaat man gisuma Abdou Samb man daal en tout cas am na ko woo ngeen man respecté naa li rendez-vous bi fu mu jotee damay ñëw parce que man maa sonn ñu ne ma léegi nag comme que noonu la. bi tribunal tas si sëy bi lan na ma léegi dangay dem ci magam bu mu bokkal ndey ak baay di Kanu Samb nga wax ko photo kayit yi nga copier ko nga jox ko lii nga téye lii ne ko pour na ko jox Abdou Samb ne ko yoon tas na seen diggante amatu fi jabar. ok loolu tribunal lañ la ko waxee tribunal lañ la joxe kayit yi. tribunal lañ ma joxe kayit yi. léegi bala tribunal joxe kayit yi dem nga si Abdou Samb boobu jox ko kayit buy wane ne que sëy bi tribunal tas na ko. Abdou Samb moom mu ngi Ndar daw na ba dem Ndar magam du bokkal ndey ak baay. jox nga magam bi kayit bu la tribunal jot na si. jox naa ko mu ne waa tribunal liñ def du dëgg du yoon teguñ ko fenn. ok bañ ni du ko jël. ok yaa ko doon jox wala chef de quartier bee ko jox. chef de quartier moo ko yóbbu. mu ne du ko laal nee na chef de quartier jëluma ko. ok. léegi waa tribunal ne ma Aïda Lo maanaam mu ne ma sëñ Fallou Samb sëñ Saliou Samb maam Diarra Samb Kumba Samb yoon yow la ko jox. tribunal moo la wax loolu. léegi nag waaw ne ma léegi nag maanaam mu ne ma xale yi seen papa moo leen di dundal ba nu am fukki at ak juróom-ñett ñàkk dundal boobu noonu Abdou Samb defu ci dara Abdou Samb dëlu Abdou Samb wodu Abdou Samb bu feebar nu faj Abdou Samb dafa abandonné xale yi spécial man ak sam papa ñooy dundal samay doom man laxasaayu ba yàlla dogal ku ñuy wax Maodo Ka bi ma tribunal bàyyee ci la ñëw ci sam papa ne ko Aïda mi dama ko yërëm parce que xale la amul mag amul rak te mu ngi ñeenti doom dinaa ko takk jaamu ci yàlla bàyyi ko ci kër gi sax duma ko yóbbu mu sëyi ci la ma defal takk gu neex jox ma sama première cadeau comme li jàng di am lépp laa am man Aïda Lo. ku la defal loolu sa pël bi. pël bi moo ma defal loolu. pël bi jógee na de. nga am ñeent doom pël bi ñëw ne moom gisul ñeent doom nu ñu takkee xale bam 17 ans noonu lay def teraanga yooyu la def si yow. pël bi ñëw nee na moom daf ma yërëm. waaw. pël bi moom nee na daf ma yërëm. waaw daf ci jaamu yàlla parce que man xale laa te damaa teel a jaboot. waaw. mu ne duma ko takkee duma ko yóbbu fii laa koy bàyyi seen kër. waaw. sama jour takk damaa dugal samay ñëpp istat TikTok laa ko dugal. ñëpp di ko gis. wan àdduna que yaa ngi dund loxo yi nga nekkoon a baaxul. ma wan àddina na man. loxo yi nga nekkoon loxo yi baaxul. dama nekkoon ci guddi yu metti mais. daje naa góor gu ma sowe góor gu ma yërëm. bëgg sama njaboot gi comme moom moo leen jur. te amaguma ak moom doom. pël soow bi waaw. moom pël soow bi neex soow kapp la jëri borom nag ak neer. waaw. barki Serigne Fallou Mbacké léegi nag. waaw pël yi rek waaw. léegi nag. waaw. man samay këyit ak ñu noonu leer na. léegi ñoom dafa am luñ ci laxas. xale bu jigéen bi fi dugg keroog dafa wax fii si penc mi ñëpp di dégg moom ak sa jëkkër bi wala ex jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. ñoom ak seen frère bi tamit dugg na fii ñoom ak sa jëkkëroon ex bu ñoo bokk ndey ak baay. liñ fi wax barki Dembo Njaay la ñëpp di dégg ba ñu andee kaa bi dañoo ne dafa am xale bu jigéen bu tudd Aïda Lo. da doon sëy ak sunu frère ci kër gi sëy nañu am 4 doom. waaye jour bu muy génn kër gi dépense kër gi sax lañ ko jox si la passé ñibbi kër yaayam ne wetam bi day métti. waaye balaa boobu mu ngi doon génn ak pëlu soow bi si koñ bi te boobu yaa ngi am alaaji as. tasagoo may ma rek de. léegi ba ñu waxee loolu ñu ne ñu jékki-jékki nga tàgguwoo sax nga dem toogi ji sa kër yaay. sa borom kër boobu ëmb nga ba ngay dem sa kër yaay sa borom kër mu ngi la fa doon fekkaale di nekk ak yow kon mooy jur xale ba. ñu jékki-jékki rek ñu gis ay statut ne taq nañ la te sëy ba tasul ñoom nee nañu déplacé wu nañu dem nañu ba tribunal. tribunal ne ko jëkkër ji nu mu tudd ñu ne ko sàngam jabar ji nu mu tudd mu ne ko sàngam ñu ne waa tribunal bi nee nañu sëy bi musu fee tas am leen kayit bii ngeen dem police bu ko defee xale bu jigéen bi ñu toppee ko bigami ñu topp la yet war a dal sa kaw.
waa léegi yow lan ngay tontu si yow Samba Sow Pël Sow bi yow da nga doon rijjante ak moom balaa mu lay takk wala sekku leen woon loolu parce que wax nañ ko fi de yaay mën a leeral nag. gis nga police. waaw gis nga Pël Sow bi. waaw. man ak moom sax jubóo wugoon. man su ma jógee waan melo ñëw ci kër gi. waaw. moom daf may wax ne ma yow Aida lan nga fiy wut. yow man nga booy sëy di ñëw seen kër booy sëy da ngay toog ma ne ko sa yoon nekku ci man ak moom manewul woon. moom pël bi. gis nga Pël Sow bii. waaw. yërmande moo ko dugal ci man. ak bëgg ma xeexle parce que gis na li ñii ñoom dañ ma contre pour yàq sama àddina moo waral ñu jub ak man doom yi abandonné ma pour bëgg man ma yalwaani wala ma cagatu ji te man loolu duma ko def ci àddina. mais Pël Sow bi ba nga nekkee sa néegu sëy Pël Sow bi est-ce que tegu la woon ba tamit est-ce que piisu la yóbbu la sunu ginnaaw dëkk yooyu daal di lay gasal foofu pax suula la ko ñaam joodo bi nga kii rek lu ñu wax nga ne pël bi borom nag ak meewi. woy ma. waaw ma ne. waaw. waaw. man dëgg rek laay wax te yàlla tax. ñëwal wallaay ndeysaan. man Aida Lo man. waaw duma am jëkkër di am far. ñaaw na de moom. man duma am jëkkër di am far man doomi jullit laa. waaw. dëgg la moom takk na ma defal du ma dara jur naa man ay doom deful ci man tus. moom sa ex jëkkër bi defarul la dara. defaluma dara day mandi moom Abdou Samb day mandi ba na tat. moom mandi mel mi. gis nga bi sama doom ji demee melo. kuy mandi moom mënul yor jabar eggali. ma ne. waaw. bi sama doom ji demee melo. waaw. doom ñu kidnappé ko yóbbu ko melo. waaw. man su ma amutoon dëgg nekkuma ci dëgg du ma dem tribunal bindal ma pelante ma dem police teekenu ñu indil ma sama doom. su ma nekkoon ci dëgg kon du ma ko def. am nga fi yaa dem ba police. sa magu jëkkër bi police ñëw téye ko foofu yenduloo ko foofu ñoom wax nañu loolu ñoom nee nañu. waaw da nga leen yóbbu police. mu ñëw police yi ne ko toogal ba mu toogee ñu ne ko ana xale bi na xale bi ñëw wala nga fanaan fi moom si boppam moo korkoral ba xale bi ñëw mais sa xale bi nag si lu ñu wax ñoom nee nañu xale bi dafa ni yaay man fii duma fi toog parce que sama papa faseegu la nga am beneen jëkkër ñoom ñoo ko wax de dama lay jottalil rek. gis nga xale bi. waaw xale bi. waaw. fukki at la am. ñaata. fukki at la xale bi am. fukki at. waaw. xale bi fukki at la am gis nga xale bi mu ñëwee. waaw. dama ko laaj ne ko yow sëñ Fallou mu naa ma ne ko yow yaa jël sa yoonu bopp nga dem melo wala mu ne ma ñoom sama bàjjan ak sama papa ak sama magi papa bi kenn ñoo ne ma nan dem melo nga seeti sama mbaar boo ko seetee boo fanaanee ba am ñaari fan nga ñibbisi. waaw. léegi bi sëñ Fallou demee ci lan ne ko yow waroo seetaan sa yaay di am beneen jëkkër te yow nga nekk góor sa baay di dund. léegi yow siisul. ñu influence ko man nga divorce man nga tës man ngaa tas sa sëyu yaay nga delloo ko sa papa. xale bi xamul loolu parce que xale la. waaw. xam nga lan mooy problème bi. waaw. Abdou Samb mënul am jabar ci famille bi. mais ñoom dañoo ne sëñ Fallou mu ngi amoon 14 ans 15 ans yow nga ñëw ne sëñ Fallou fukki at am kan moo si wax dëgg waay. sëñ Fallou fukki at la am. sëñ Fallou fukki at la am. ñoom de barki dem jaay nee nañu sëñ Fallou 14 ans 15 ans la am ñoo ko wax de. ma ne. waaw. xam nga ñoom bu seen xol jeexee. amul nen ñu def jàpp dem naa tribunal def na plainte jàpp nañ seen mag indi nañ ma sama doom ma am dëgg ci seen kaw seen xol day jeex ñun mën a yàq sama der dañ koy def. sa der a ngi yàqu biir Touba de moom. parce que nee nañu danga am jëkkër am far sa sëy bi tasul. man sa far bi ñëw takk la du far bi nag du kenn ku dul Pël Sow borom nag ak meewi. léegi nag yow wax nga fi lu la génnee si sëy bi mooy sa jëkkër bi da doon tërëf. te du la doon toppatoo du la lijjanti. jigéen nag booy sëy si kër sa jëkkër di tërëf du la jox dépense du la wodd. jigéen nag am na droit arrière bu dee noonu la demee am nga droit arrière. ma ne. waaw. man famille bi ma bokk ñëpp xam nañ ko ñun duñu tricher. ñun lépp lu ñuy wax rek lu leer man ñi lay doon. waaw. gis nga caama sàmb moomu ak kenn sàmb ñoom ñaar ni def live bi. waaw. ñoom ñaar. waaw. na àddina seetaan. mbaa du tama da leen nar a ëpp buum. parce que ñoom. waaw. nee na xale bi mu demee police waa police mu nanguwuñ koo déglu. nee nañu police yi daa mel ni ay complice lañu parce que wane woo fa kayit wane woo dara ñu àtte leen ñàqal ma ne leen
léegi nag ñoom. waaw man yóbbu naa sama plainte. beneen bu bees. léegi encore. waaw. ñoom mënunoo tilimal sama der ci àdd parce que man doomi góor laa. seetalal sa der boog. incha allah ci kàttanu yàlla lépp teg naa ko ci loxo yàlla suñu borom. yàlla neen bi daal di tax de te nga teg si live bi nii nga leeral fii. waaw. gis nga man. waaw. man musuma def live gulet tey maa ngi def. leeralal yàlla ji mu ngi aju si kaw fu mu ne nii yàlla ji wàccul kenn wax benn sénégalais dara leeralal de. ñëw nañu fii xaaral tuuti rek jarbaat xaara ñëw nañu fii si penc mi àddunaay ni toog YouTube bi yëpp am indil Aïda daal mooy jeeg ba sa Tuuba am jëkkër am far ba influencé ko tasal sa sëy ma taq la Aïda tas na sëy ba far ba taq na la loolu lañ fi wax de yàq nañ la ay bal de. waaw. waaw. man li nga xamante ni mooy man loolu man mooy sama ndam. naam. def naa ko mooy lan. waaw. ñoom nee nañ tribunal tasu sëy bi. waaw loolu lañu wax nag. indi naa la kayit yu leer naan jox la. nga ma kayit de pour le moment moom wax dëgg fa yàlla bureau de vote yëpp le moment parce que man gis naa certificat de divorce bi. waaw. léegi nag. waaw. léegi man kon kayit yooyu fan laa ko jëlee. xanaa sañoo def usage et faux de moom loolu de bu la procureur jàppee dootoo ko defati usage et faux. usage et faux et usage noonu la usage et faux maanaam ñëw imiter signature procureur imiter signature état civil adjoint ay bu la procureur jàppee bu dee danga kaa imiter ay lii yàlla na jur jàmm. tama dina la fa boobu de boo ko imiter ku la ko defaral. waaw mbaa du iya. kayit yi ma la envoyé. mbaa du iya. kayit yi ma la envoyé. waaw. kayit yooyu du kayitu triché. kayitu tribunal la. yàlla baax na. dama bëgg nga xool kayit yi bu baax. man kay gis naa damay bañ mu nekk iya xam nga dëkk bi léegi daa toj. man xam nga lii sama problème. waaw. man affaire yooyu xaw ma ko man affaire yi triché yooyu ak affaire yi kii yooyu xaw ma ko. man ba ma doon dem Aïda Lo ba tey guleet tey ñu ngi may doog a dugal ci lii te ñoom ñoo tax ma dugg ci pour setal sama der. sa der nga commencé set nag waaw. nan setal sama der moo tax ma dugg fi mais man dama dem Aïda Lo ba tey. mu ngi commencé set mësuma dugg ci live man xaw ma live bañ nga ko ba bi nga ma nee ma duggal live xaw ma nu ma cay duggee. kon ñoom ñoo ma tooñ ba tax ma dugg fii léegi li tax ma dugg fii. setal sama der àddina bi yëpp xam ne man Aïda Lo. dëkk Touba Daaru Salaam. man awma jëkkër am far man damaa am jëkkër ci farata si Yàlla sunna Muhammad. léegi Aïda yow ñoom nee nañu ba ngay jóge kër ga dépense su kër gi nga jël paas si dem Aïda noo mën a defee noonu. ba may jóge kër ga. waaw. suuru màggalu diiwaan la tombanteel. waaw. man tàggu woon nga ne yaa ngi dem. sama jëkkër moom Abdou Samb. waaw. nee naa ko man maa ngi dem Touba parce que mun naa ma ne ko duma toog fii lool sama doom lool ñàkk sama bakkan duma ko def. xanaa da nga doon dund métti ci kër gi. gis na ñoom ñooñu. waaw. muy Caama Samb bu yàggul la am jëkkër. waaw. Kumba Samb amagul jëkkër. waaw. Maguette Samb muy seen mag amagul jëkkër. waaw. kër ga ñetti jeet ñoo fa nekkoon man maam jaara mbay maam jaara laam. waa Sambeen. maam jaara kenn Samb mi nga xam ne mooy rakki ngañ Samb. waaw. dafa génn kër ga wut kër ak boppam mu nekk fa instant yi may wax ak yow. bëgg lan. kër ga jàmm amu fa. jeet nekku fa. jeet dafa doon sëy ñëpp dem nan maam jaara laam ngi Touba Ani Njaay ngi Touba. ngañ Samb benn kër lu yóbbu jeegi lu yóbbu jeegi. lu yóbbu jeegi ci ñoom la. léegi nag man maa ngi wax waa àddina waa Sénégal. waaw. tuuma bii ñu ma teg leeral naa ko nañ. man amaa am jëkkër ci kontus Yàlla. waaw. kayit yi mu xamante ni wax na ne tribunal nee na tas ñu ko kayit yi envoyé naa ko man gàcce ngalaama. mu ngi fii de naa leen ko wax léegi waaw. léegi yow bi ngay jóge kër ga dafa mel ni da nga ëmboon. léegi bi nga demee ba sa kër yaay léegi sa jëkkër ji mu ngi la doon fekk foofu ak yooyu lu fa xewoon ba mu fa ñëwee dafa doon toog ak yow foofu di fa fanaan wala problème moo amoon ngeen xuloo lan moo waraloon nga jékki-jékki dem toogi sa kër yaay. li tax ma dem toogi sama kër yaay. waaw.
man maa ngi ëmb sama doom wàcc place am ma war a def écho ñu lànk du ma jëndal samay garab damay dem sama kër yaay ñoom ñu sowe sama doom sowe sama bakkan. kan moo lànk jëndal la écho. bi ma ñëwee sama kër yaay. waaw. sama jëkkër moom defaluma écho defaluma analyser parce que nee na amu ko. waaw loolu du yor. yaa may dégg. ku mën a ëmbal moom war a mën a lijjanti njëgu analyse moom. léegi man bi ma ñëwee Touba. Abdou Samb ñëw fi. yónnee wu fi. man dama ñëw Touba ñëw faju ba wér kenn ñëwul ma toog jàpp sama njaaw parce que bakkan jàmm la bëgg. waaw. man yóbbu dépasse kenn man yóbbuma dépasse kenn apias laa dem moo ma indi Touba gratuit parce que jigéen bu ëmbee doomam wàcc place am kooka foofa amatul sago parce que metti lay dund. waaw. man mera lu metti laa fa dund man Aïda Lo lu tar laa fa dund. mbaadu daanu la boxe rek. ba ma fay jóge solu ma ay daal damaa daw wàkkit parce que damay sowe sama doom. mbaa daanu la boxe rek di la kurpañ. waaw lii nag laa doon wax ci àdduna bi pour ñu dégg ko xam ne man Aïda Lo awma jëkkër awma far jëkkër laa am. léegi sëy bi ba mu tasee léegi kañ la ba ko tribunal tasee moom maa ngi gis affaire bi 2026 bi la de ay janvier bi passé daa mel ni. tribunal bu mu tasee sëy bi. waaw daa mel ni bu ma gisul bu ma juumul kaso yi janvier laa si gis. en tout cas daal man toog naa ba sama yi da jeex. waaw pël bi ñëw. waaw góor gu baax ñëw. takk ma teral ma siggil ma. lii de mooy problème bi. léegi xale yi nag ana xale yi léegi yaa fas yéene tey xale yi. xale yi ñoom ñëpp ñu ngi si man. léegi xale yi ñu ngi dem souvent seen kër maam seen kër baay wala yow yaa leen ne buñ demati wala lan la lu xew. terewu ma leen de ñoom ñoo leen faalewul ñoo leen toppatoowul ma ni ma téye samay doom. waaw war nañ toppatoo doom yi nag papa ji war na di joxe dépense pour doomam yi weer bu ne mu dugal dara pour ration ay doomam. papa bi dundalu doom mi waddalu doom yi bul feebaree faju leen ñëpp man ak sama papa la ak sama borom kër bu baax bii. d'accord léegi xam nga lu ñuy def léegi da ngay couper nga nekk di seetaan live bi léegi man dinaa leen liiral papier bi ma won leen ko bu ko defee après mu ubbi antenne bi sénégalais woote wax seen xalaat léegi famille boobu famille Samb bu dee ba ngeen participer tamit bu ngeen ma woo waaw kon yow maa ngi lay waat. d'accord baax na maa lay xaar jërëjëf.